أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن الشيخ القديم اللهم صل وسلم وبارك على أشرف المرسلين صلى الله على محمد جزا الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngeen mën di nekk mu ngeen mën di toll ñu ngi leen di ziyaar bu baax di leen nuyu di leen baalu xaq di leen baal xaq yi di jiital ci nuyu beeg ziyaar bi saaxibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaqa al Basir sama borom yàlla yàggal ko te wéral ko ma naal yi mu naal ci lislaam mu yeggale ko mu ànd ko moom barkeb alquran di nuyu mboolem jullit fu ñu mën di nekk rek di ndokkeel mboolem murid yëpp mboolem jullit ñëpp tamit ci weeru tedd wi mooy weeru safar wi di ñaan sama borom ñu fekkee ko ak jàmm te luñ ci santale sëñ bi rek sëñ bi nangu ko te it ñu bokk ci mboolam déwén mi nga xam ne nii daa ñu santale sëñ boromam te luñ sant rek yàlla na faw tey jii nag ñu amoon gan ci sunu émission bi nga xam ne nii mooy as-safaratu al mubaraka ñu am ci gan gu tedd goo xam ne nii ku ràññeeku la ci wet gi di gëstukat muy Serigne Modou Gueye al imam ñu war koo dalal mu waxtaan ak ñun ci kaweek ak dooleek mbindum Serigne Touba maanaam dimension bi nga xam ne ni mbindum sëñ bi am na ko ci kawe muy boroom xam-xam nag bu jàmbaare lool wax dëgg yàlla nangoo sonn ci wàllu gëstu xam naa kon ci tënk rek dañuy xaw a gàttal di ko nuyu Serigne Modou Gueye al imam ñu ngi lay ziara di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi yaa ngi fii ci seen bii di Sen Furqan TV di leen nuyu bu baax tabarakallah bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Moussa maa ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax a baax di sof sunu nuyoo ci nuyoo yu tedd yi nga xam ne jiital ngeen ko di jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi rek noonu nga ko waxee Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sunu borom moo defal ko tawfeex te yéen yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal Cheikhul Khadim yëpp rek mu def ko nam ko soobee ci anam yi gën te lépp rek nu ànd ko ak moom itam di ñaanal mboolem jullit yi yëpp rek saa borom defal leen tawfeex ñoom it ak fu ñu mën a féetee di ndokkeel mboolem jullit yi wala mboolem mbindeef yëpp rek ndax sëriñ bu mag bi moom xadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu ko sax Sidiya Ba ba waxee innama cheikhu ni'matun an'ama allahu biha ayatun min al ayati kon xewal la goo xam ne yàlla mbindeef yëpp la ko xewale kon nag ci weeru tedd wi di weeru safar wi des na ci ndokkeel kon mboolem mbindeef yëpp rek ci teddug weer wi waaye itam ci teddug bis bi nga xamante ni moom la ñu dëlmal mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wi masha Allah di ci sant kon fas yéene santale sëriñ bi boroomam ni nga ko waxee léegi ñaan yàlla kon nu àgg ca te mu nangul nu lépp te nu daje ci ak tawfeex sëriñ bi masha Allah di ziar kon mboolem mbokki jullit yëpp di leen ndokkeel bu baax a baax a baax masha Allah di leen sant yéen bu baax a baax a baax ci jotaay bi barakallah te dogal ngant mboolem ñi nga xamante ni kon topp di leen ziar bu wér masha Allah am yéen itam kon seq ak jotaay bi ak yéen incha allah suñu soxla tabarakallah comme jërëjëf ci cant gi ak ci nuyoo bu matale bi ci sant bu baax di la fay nuyoo bi te di la delloo ziar bi xam naa di sant bu baax rek ñenn ci mbokki taalibe ñi nga xam ne am nañ taxawaay lool ci liggéey bi ànd kook ñun Serigne Galas Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax soxna mère Aïcha ñu ngi koy ziar bu baax di waajuram di ziar bu baax soxna Jaara mi nga xam ne mooy soxnaam ak meneen soxna Jaara ma ca topp tabaarakallaahu di rakkam wala magam rek ñu ngi koy ziar bu baax nekk ca marché ba ñaan sama borom barkeel yëngu yi wax dëgg yàlla di ñu am solo lool émission yi bu jaaree yoon ta am solo lool bokk nañ ca kon ñu leen di ziar bu baax di ñaan sama borom màggal gi ñu fekkee kook jàmm rek luñ ca ñaan ak luñ ca jaamu ak luñ ca cant sama borom nangu ko ci doole sëriñ bi
xam naa kon dañuy dugg ci waxtaan wi direct rek sëñ Modou Gueye imam fas yéene ñëw yow rek ci thème bi nga xam ne ni junj nañ ko suñu njël benn kaddu mooy doole ji nga xam ne nii mbindum Sëriñ Tuubaa am na ko ni min amaan xasida yi ci liñ bokk lu dul xasida yi ci lañ bokk ndax sëñ moom dafa taalif loo xam ne ni lépp dafa làmboo ay njëriñ ndax taalifut lu amul njëriñ lam an xuma lam yu fi di kon koo xam ne nii doo dëgmal lu amul njëriñ kon loo dafati sa dëgg-dëgg déggin wiñ ci am mooy loo dafati njëriñ la kon nañu ñëw ci xasaayidam yooyu nga xam ne nii kawe na lool te it bari na njëriñ lool waaye tamit màgg na lool suñ Modou Gueye ñu lay laaj force bi xasaayid am ak doole ji mu am ak dimension bi nga xam ne am na ko loolu mooy thème bi waaye ñu bëgg rek nga indi ci ay leeral yow ana sa njàngat ci loolu. barkalla waaw kay jërëjëf si Moussa kon na ngi santaat bu baax a baax di gërëmaat sëriñ bi ci tawfeex ji mu nu defal kon mu mën a toog xamante ne ci waxtu yi nga xam ne moom lañ nekk mooy waxtu dëgmal bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wi mel ni kon dina doon ay jataay yoo xam ne jataay yu am solo lay doon ngir waxtaanee sëriñ bi waaye waxtaanee tamit mbindam noonu nga ko waxee nag xëy na géej la boo xamante ni bu yaatu la lool mu doon nag waxtaan boo xamante ni xëy na ci géej gi daañu ci tànk rek ñun sunu kem tolluwaayu kàttan ak ci kem déggin yi nga xamante ni xëy na daanu ko am ci biir njàngilem sëriñ bi ngir mën ko déggee mbindam mi nga xamante ni mooy mbindam mu tedd mi alhamdulillahi rabbil alamin li ci mata santé sëñ Moussa ci njëlbeen gi mooy xam ne mbindum sëñ bi bu ñu ko doon xool ak mën a wane dimension bi nga xamante ni moom la am ak itam yi nga xamante koy wutale lool ak mbindu ña weesu woon ña jiitu woon da ngay daal di gis ne loolu day nekk ab pàcc bu yaatu lool bokk na ci njëlbeen rek mbind mooy loo xamante ni lu am solo la ndax noonu ko waykat ba waxee lu ne moom mën naa dem waaye am mbind moom day sax loolu tax na ci njëlbeen boo xoolee sëriñ bi sax moom li mu def ci jaloore bari na lool waaye nag li mu bind wax ko moom mooy karaamati xabtu yadi macha allah wax ni sama karaama kon mooy sama mbindum loxo ginnaaw karaamam nag mooy mbindum loxoom te mooy xasaayid yi te ci murid gi buñ ne xasaayid rek moom dañ ciy jublu lépp loo xam ne sëriñ bu mag bi moo ko bind moo xam wisaar la wala comme ni ngeen koy jàngalee bu dee ci wàllu li ñu tuddee xasida dafa am ay normes yoo xamante ni moom mooy daje ñu mën a wax ne lii mooy ak xasida waaye bu dee ci murid gi fii bu ñu nee xasida rek dañ ciy jublu lépp loo xamante ni sëriñ bu mag bi bind na ko ba ci muxaddamatul xidma gi nga xam ne murid yi bind nañ ko muy ab wisar ak yeneen bind yi nga xamante ne ay wisar la yooyu yëpp dañ koy tuddee kon ay xasida léegi nag su ko defee kon lii wane doole mbindum sëriñ bi ci njëlbeen kon mu xam ne moom sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa arda ni mu doon bindee dafa wuute lool ak mboolem ña ko jiitu woon nañu daa bindee loolu mën nañ ci tënk yu bëree bëri waaye bokk na ci yii mënees naa wax ci njëlbeen ne moom sëriñ bi mboolem xasida yi xasaayid yëpp ak mboolem mbindam lépp rek ci ndigalul boroomam la ko defee te xëy na doo gis ci bindkat ya jiitu woon kuy bind di wane ne xëy na ndigalul boroomam liy bindee kon ci njëlbeen moom sëriñ bi ci ndigalul boroomam la doon bindee beneen bi ci topp tamit mooy liñ daa xam ci mbind nga xam ne boo delloo ci waykat yu njëkk ya rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy waykat yi ñu tuddee jaahiluun ya am na yoo xam daan nañ ko dugal ci seen biirum mbind nga xam ne yooyu dafay nekk ay jeexit yoo xamante ni day am ci biir loxal arabiya da koy gën a neexal loolu nag sëñ bu mag bi mel na ni ci biir am mbindam ci tawfeex yi nga xamante ni moom la am ndax raafaxtu fii xidmati tawfeex xaaliqanaa googu moom wax liggéey gi mu doon liggéeyal sangam na sallallahu alayhi wa sallam tawfeex suñu borom la ci am ak jàpp suñu borom tamit kon day tax ci biir xasida yi doo ci gis lu mel noonu moo tax moom sëñ bi wax na ni gayat andaami an il fuduli al yawma lillahi wa lir rasuli wax na ne ci biir ay wayam te mooy mbind mi rek lépp loo xam ne fudul la fudul mooy ay neen loo xam ne sax xëy na mën naa bañ a nekk lu xaraam waaye nee na lépp loo xam ne fudul la sax doo ko gis ci biir am mbindam nee na moo ko ci dax kon muy dëggal kon lam an maa lam yu fi di googu nga wax
waxaat tamit kon ne ghayatu amwaami ani taxadduli bi dimanin li madhi xayri mursali ñi nga xamante ne ñooy waykat ya jiitu woon la ñu daa def ci seenu mbind mooy di def ay xeeti xëdal nga xam ne ngir way wi neex dañuy tudd ay soxna ay jigéen di ci wax léeg-léeg sax ñu xaabaabal ca wax ja bay tudd yenn nga xamante ne ay cër la nga xamante ni cëru biir la ak yeneen ya ci aju wala léeg-léeg ñu mel ni dañoo inventé benn histoire boo xamante ni histoire bi dañ koy teg rek waaye nekkul réel nga xamante ni da nga koy jeñeer rek ak yeneen yu mel noonu nga xamante ni yooyu yenn yi bàkkaar la yenn yi mën naa bañ a nekk bàkkaar sax yooyu yëpp nag day sori mbindum sëriñ bi ndax nee na kon tagg gi mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la remplacer place boobu place bi nga xamante ni ci la waroon defee ghazal di fa defee diman ak yeneen yu mel noonu nee na loolee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bàkk boroomam moom la jël def ko place boobu mooy ghayatu anzami ani taghazuli bi dimanin li madi xayri mursali nga xam ne kon boo xoolee maanaam ña nga xamante ni ñooy waykat yu njëkk yi boo xoolee la daan am ci seenu mbind ñoom Imrul Xaysi ak ñoom wax yooyee ñu daa wax sëriñ moom bi mu ñëwee dafa campé lool da ko jël tegee ko ne jàpp ne moom lii yoon la woo xamante di yoon loolu day feeñ boo jéggee xasida yi waaye ci téere xam-xam yi nga xamante ne moom la ñuy jàng rek lu mel ne Saadatu Tulaab tey boo ci delloo booy jàng naxwu misaal yi nga xamante ni moom la lay jox da ngay daal di mën a gis ne moom sëriñ bi sax misaal yam lay jox misaalu soññee la misaalu waare la misaal la yoo xamante ni day delloo jullit bu góor bi wala jullit bu jigéen bi bu la waree jox mandarga bu mu nekk bu mu mënti doon moo xam mandarga jàmm zakar zalim la wala mandarga tasniya lisim la wala asmaul xamsa wala afaal xamsa wala da ngay gis ne léegi muy utiliser baat yi nga xamante ni ñii moom lañ doon def nga xam day nekk ay baati kaw nii rek waaye moom ci biir naxaw bi mu lay jàngal daf la ciy jàngalaale ak waar lu mel ni mun naa ci jël benn bayit rek mu doy sëkk nga xamante ni bi muy wax ne soxna si walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bi taxamuri masha Allah nga xam ne kon day wane foofu walan tanaali diina xatta tasturi jismaki nga xam ne day misaal fi'l bi nga xamante ni dañ ko war a nasab muy fi'l bu jigéen bi waaye da ngay gis kon misaal mi mu ci joxewaale mooy waar wan ne soxna si moom pour diineem mën a mat faaw day muur aw yaramam masha Allah loolu ci lay bokk kon nga gis ne kon mbind mi lépp loo xamante ni lu nit di mën a jam ab baaraam la amu ci lépp loo xamante ni lu ñuy tuddee xadal la wala diman wala amu ci manes naa gis lu mel ni nag lu ko nuru ci misaal sëñ bi dina ko def waaye bariwul man si jotul lu mel ni xasida ak Ahmad Suleyma ñu ko xamee xasida tagg la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam ci njëlbeen bi sëriñ bi di ci bàkkaale alquran nga xam ne turu Salma turu jigéen la kon loolu itam murid yi nga xam dañuy waxaale Ahmad Suleyman nga xam ne dañ koy yàq nga xam ne xasida kon tuddul Ahmad Suleyman waaye Ahmad Suleyma la tudd Suleyma turu jigéen la mooy Salma da ku tasxee dëkk foofu day mel ni ku ràññeewul bu baax wala xamul méthode bi sëriñ bi di bindee day mel ni day nuru lu ñuy yóbbu ci diman wala ci xasal waaye sori na ko ndax foofu sëriñ bi ci njëlbeenu xasida gi sëriñ bi àdduna lay wax melokaan yi nga xamante ni moom la mel ak ni mu mën a wooreeg ya ca aju léegi nag ngir message boobu noonu nga xam ne moom lay joxe ngir mu mën a jege lool ci nit ki mu dégg ko dañuy wax ne bokk na ci méthode bi gën a gaaw nga jox ko li nga xam ne moom la gën a jege moo tax bu ñëwoon di bind di wax ni di adressé jëmmi adduniyaa ci boppam su boobaa xëy na waxin wa mën naa kii léegi nag loolu moo tax kon mu jël Salma di turu soxna mel ni nag adduna moom mooy Salma moom Ahmad Suleyma bi sarfi am maziyaati kay ma taquuda simami li raziyaati abdal li tasdaada xalbi husna bahjatiha noonu mu ko waxee ba mu jeex nga xam ne ba mu continuer ba ci mujj ga daal di wax ne moom de damay dël waaye xam naa ne dëlam yi day mel ni dël orxob ya rek nga xamante ni ay wor la kon foofu sëñ bi waxul ak jigéen waaye jëmmi àdduna ci boppam moom la doon jubloo wane di wane maanaam wor gi nga xamante ni moom moo nekk ci àdduna ak itam toskari gi nga xamante ni moo ci nekk ak itam ndëgg sarax yi nga xamante ni moom lay lalal jullit bi mooy di la wan ne la lii lu taaru la macha allah te fekk ne loolu ndax kaanat mawaa'idu urqubin laha matalan
boo ko doon misaal àdduna ci mën a waram day mel ni misaalum orqoob moomee wama mawaaxiduha xayrul xiyaanaati war yim li maanaam dël yim liy dël nag du dara lu dul daf laa bëgg war rek da ngay moo tax ngay gis sëñ bi di wax ne kon maanaam day ñëw di ma nooyal di ma wan ne daa nooy lool di ma wan ne dafa mokk daal comme taalibi boobu ci kanam bu sëriñam waaye damay xam ne ay war la nëbb ci biir kon ci loolu daal ma des naa gis ne lu nuroo ko sax waaye xëy na dañ koy wax ngir ñi nga xamante ni ñoom ñooy xool mbindum sëñ bi ngir dëggal li sëñ bi wax ne gayatu antami anil fuduli lépp loo xamante ni luy fudul la doo ko ci gis kon ci buntu boobu lañ gis sëriñ bi tudd turu jigéen ci biir xasida yi te loolu lam ci jubloo ni ma ko waxee léegi mooy àdduna la jubloo wax ngir waar nit ñi waar jullit yi waar murit yi ngir ñu bàyyi ko xel waaye nag ngir mu jàllale message boobu moo tax mu jël turu jigéen googu maanaam istiaara ko masha Allah ba ci kon sax boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy daa wooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon ay tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari woon nañ waaye man ñi ci gën a siiw mooy Kaab ak Xasan ibn Saabit ak al imam al Busayri ñoom ñëpp ñu ci nekk ku nekk ci ñoom jàmbaar la macha allah ñi ko sëriñ bi waxee Kaabun wa Xasaanu wal Busayru xad bara'u wa kulluhum shi'ru nuurun wa asraaru bu dee ci raaya ba ñoom ñëpp jàmbaar lañ kenn ku nekk ci ñoom way yi mu def jëmi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ya lu kawe la lool waaye fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru foofu dafa mel ni daf leen a wutal limite mooy lu ñu mën a wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy moom am xel yées na ko kon tagg yi ñu tagg am xel moo koy joxe xel mi mooy sell mooy xel li tagg yi ñu koy bind ak di ko fasal mu ne nag kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem tagg boo ko mën a def tagg woowee am xel yées na ko kon foofu day mel ni war na leen ab buntu bi ci topp tamit mooy sëriñ bi moom bi mu ñëwee xam na ni ñoom ñooñu ay tàggkat lañu woon ba ci biir mbindam dañuy gis ne ci yenn tolluwaay yi sëriñ bi dadaa ñaan yàlla mu yéegal ko mu àgg ci daraja joojee mooy mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom Xasan ibn Saabit ci ñoom al imam al Busayri ak ñoom waaye daa mujj wax nag ne moom kawe na leen wa fi madhi jaawastu Kaaban wa Xasaana masha Allah ci tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggi naa Kaabu ak Xasaan kon day mel ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di joori ay bay jëmi ci moom méthode ba nga xamante ni ñoom ci lañ daa jaar sax boo ñëwee da ngay gis ne sëriñ bi moom dafa changé méthode boobu tegaat beneen yoon boo xamante ni yoon wu leer la bokk na ci loolu li koy dëggal mooy booy xool ci mbindum sëñ bi ci njëlbeen buy wax tagg jëmi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu li koy gën a ëmb rek mooy bokk na ci def gi mu def at mi ñaari xaaj nga xam ne ci àdduna moom lañ mës a gis ku def lu mel noonu mooy at mi fukki weer la ak ñaar mu def ko ñaari xaaj juróom benn weer yi muy tagg ci moom mu koy tagg kon juróom benn weer yi muy julli ci moom maanaam juróom benn weer yi ay xasida te waxoon naa ci njëlbeen ne murid bu ñu nee xasida rek lépp loo xamante ni way la ak wisar mën nañ ci dugaale kon mën naa wax noonu xam ne juróom benn weer yee day def ay xasaayid yoo xam ne ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi muy def ay xasaayid yoo xam ne day julli ci moom julli kawe salaatu sitta bi madihi sitta taatihi batta maati saayi moo tax kon booy xool day wax moom sëriñ bi ne ko wajaal madaihi lahu wassalawat fawqa al ibadati maan wa daawaat tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy ci juróom benn weer yu njëkk yi ak julli gi may julli ci moom mooy juróom benn weer yu mujj yi loolu na nga ko defee suñu borom mu doon mu kawe mboolem jaamu yàlla yi te kawe mboolem daxawaat yi mboolem ñaan yi kon day mel ni wan na foofu itam ne yoon wee nga xamante ni moom la taggkatam ya daan jaar ba am ci luñ ca mën a amee rek moom foo xam ne te loolu wax na ko ndax wax na ne ku njortu ne daal moom tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mën naa jaar ci waneen yoon ba amee ci lii ma ci amee mooy gërëm la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dinañ ci ñëw ci biir
wane moom yonent bi ni muy safoo am mbindam ndax loolu day bokk ci nga xam day wane kawek mbind mi wax na ne ku jàpp loolu nee na maa ngi dàq sa njort xamal ne la kat man mii daal maay kii nga xamante ni man maay liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg liggéeykatam bi nga xamante ni man maa koy jël ok macha allah sëñ Mour Gueye al imam wax dëgg yàlla am na solo lool ci abuyaat yi ngay indi ak leeral yi nga leeral ci njëlbeenu xeetu mbindum sëriñ bi ci ak li nga leeral ci Ahmad Souleymane nga xam ne ñu bari dañ naan xasar la rek wax mu dem te duñ leeral comme ni nga ko leeralee loolu tamit leeral la boo xam ne dégg nañ ko bis ni ki tey muy loo xam ne daawul ko dégg ci yenn ci ñi daa waxtaan ak firi xasida googu kon du xasal dëgg nii ñu xamee xasal ci loxo day mel ne tey la boo xam ne ni xasaayid la ku leer comme yeneen xasaayid yi yooyu ñu ngi sant bu baax ci leer gi mu leer xam naa kon laaj bi ñuy laaj mooy xasida yi ndax dafa am ay aqsam ay xaaj ndax damay dégg ñu ne xasida yi Sëriñ Tuubaa taalif ci ama shahidna bi karam xasaayid yi Sëriñ Tuubaa taalif qabla al bahr ak wa fil bahr ak Sëriñ Tuubaa xasaayid yi mu taalif ba'da al bahr xam naa kon damay ñëw rek ci laaj bu njëkk bi mooy lan mooy ama shahidna bi karam sa dëgg-dëgg lan mooy ama shahidna bi karam nga leeral ñu xasaayid yi yan la ok jërëjëf sëñ Moussa loolu ngir leeral ko dina am ay buntu yoo xamante ni buntu yu bari la yuy ubbiku mooy bokk na ci kon buñ ne mbindum sëñ bi rek ni ma ko waxee léegi mbind mi day yaatu boo ne xasaayid yi tamit xasaayid yi day yaatu waaye yaatu gi mën nañ ko tënk ci ñetti étape ñett yi mooy li jiitu géej gi ci géej gi ak après géej gi maanaam ginnaaw géej gi li ñu tuddee xasaayid yi jiitu géej gi nga xam ne bari na lool waaye mën naa ci tudd rek lu mel ni saadatul muridin fi am daay xayrul mursalin nga xam ne ñoom raay ak ñoom ñooñu ci lañ bokk fii la ko suñ taalifé Touba ak yeneen xasida yi mu taalifé Touba ak itam xasida gi nga xamante ni moom bi mu sancee dëkk bi rek la ko taalif muy matlabul fawzayni mag ñi daa ko tuddee làkkub Touba am na ci xasida yoo xamante ni tamit ci biir géej gi la ci biir géej gi loolu des na ko tuddee xasida yooyu xasida yi tukki gi am na ci yoo xamante ni ginnaaw géej gi la yooyu nag am na ak wuute bu ci am ndax sëriñ bi ni muy bàkkee boroomam ak ni muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom itam da ngay gis ne tolluwaay bu mu nekk rek tolluwaay boobu day jeexital ci moom loolu nag kawe gi moo tax léegi moo tax kon boo xoolee am na lu ñuy tuddee xasida yi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ama shahidna bi karam wala ñu koy tuddee ama shahidna karaman mooy xasida yi nga xamante ni ci atum ama shahidna karaman la ko sëriñ bi def mooy at mi nga xamante ni mooy ati géej gi ñu bari dañuy wax ne xasida yooyu ci waxin ñoo fawxa ñoo ëpp doole sëriñ bi sax boo delloo ci majmuwa bi nga xam ne sabla dajale na ko da ngay gis ne day wax ne képp koo xamante ni bëgg naa jariñu bëgg am lu kawe lool ci li ma bind na jàpp xasida yi nga xamante ni bind naa ko ci ginnaaw géej ga daal di wax ne fa tilkal makatibu faqat ghayra alqurani wal hadis naa ne mbind yooyu kawe nañ lu dul alquran ak hadis waaye loolu Cheikh Abdourahmane Mbacké mu baax ma yàlla sunu boobu ngeen ko dolli yërmande ak njëggal ak leer daa wax ne loolu sëriñ bi rek waxiinu tolluwaay la waaye mujj na ne xabilta lii min asashin li balsashi munabbihan fii daaka amal lachasi li tàmbalee asas ba balsas nangul nga ma ko mooy kon mujj na nangul lépp rek nga xamante ni amatul loo xam dañ naan lii moo ëpp doole wala lii dëgg la nag bu dee ci tolluwaay dina am xasida yoo xamante ni xëy na xasida yi ndax lool valable na ci tolluwaayu nit yàlla yi ak yi ci aju mooy comme li ma wax léegi da ngay toll étape boo xamante ni étape bi maanaam mooy gën a ñaw dimension boobu mooy gën a kawe moo tax kon ñu bari dañuy wax ne lu mel ne xasida yi géej gi ak xasida ginnaaw géej gi nga xamante ni moom tubaarkàlla lépp daa mat te mën nañ ci tudd lu mel ne xasida Nuuru Daarayni rek nga xam ne moom day campé boolem mbindum sëñ bi lépp ndax njaareem la ci mujj gi te boo xoolee boo dee la ci Nuuru Daarayni da ngay gis bu dee tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bayit bi ma doon jàng léegi rek wajal madaahi lahu wa salawaat mi ngi ci biir Nuuru Daarayni da ngay gis ne xëy di tagg gu mu def ci xasida gu mënti doon rek boo demee ci Nuuru Daarayni daanaka fa la gën a fawxaa
boo dee xeeti salawaat noonu la nu mu ciy bàkkee boroomam tamit ci biir nuuru daarayni da ngay daal di gis ne daanaka néewaan mu def ko ci beneen xasida léegi nag kon ci loolu boo ci jógee da ngay daal di kon gis ne kay dëgg la xasida yi nga xamante ni mooy xasida ginnaaw géej gi ak xasida yi nga xamante ni mooy ca géej gi la yooyu dañuy kawe lool waaye nag teewul wax Sëñ Saalix Ja rek mu baax ma radiyallahu anhu wa ardaahu daana wax ne maanaam fekk ne ñu daa am ku ñëwoon di ko laaj ne ko man de xasida dama doon laaj xasida gu gàtt daal gu ma mën a durus mu ne ko xasida yi moom amul gu gàtt amul gu gudd maanaam yëpp yem rek waaw xasida yëpp yem xasida goo xamante ni sax maanaam ñetti bay la ndax wax naa léegi ne murid yi lu mbindum sëñ bi rek dañ koy tuddee xasida allahu min kulli karim ñoom nga xamante ni boo doon xool ci arut xëy na ñu koy nattee mën naa bañ a mat xasida waaye dañ koy tuddee xasida gu mënti doon rek boo ko jàppee kon da ngay daal di gis ne maanaam yoon wa nga bëgg ak moom mën na la caa jariñ waaw léegi ci foofu sëñ Modou ndax nit ki am na sañ-sañ wala murid bi ndax am na sañ-sañu ne xasida ak nangam moo gën a màgg xasida ak nangam wala xasida ak nangam moo féetee kaw xasida ak nangam loolu ndax nit ki sañ na ko waaw ndax yow am nga fenn foo foree ne sëñ bi daan na waxee noonu ndax foree nga foofu la waaw loolu day suñu sowaa xam naa ne ngi tontu ji dina nekk ñaar ci bokk na ci bi may wax léegi rek ci tolluwaayu xasida yi ñetti étape yooyu da ngay gis ne kon ñetti étape yi yu wuute la ndax ku nekk xam na ne sëñ bi li jiitu géej gi ci biir géej gi ak ginnaaw géej gi moom bokkul bu dee moom ci jëmmam gis nga noonu mu ko waxee bi ñëwee ci tukki bi man ñu laaj ko ci tukki bi loo ci dolli ko gis nga ñett yooyu mu leen wax matuk iman matuk islam matuk ihsan kon day mel ni waaye nag daa yellul laaj bi nag li tax mu am solo mooy dinañ gis ci léeg-léeg ci murid gi ay phénomènes yoo xam ne day judd ni nga ko xamee ma xamee ko nga xam ne da ngay gis murid yi nga xamante ni dañuy durus da ngay gis murid buy durus xasida ak jaalibatul maraaxib kii di durus mafatihul bichri day mel ni day nekk benn kalan boo xam seen diggante la ñoom ñaar te loolu dafa bokk ci pexe seytaane est-ce que duñ jàpp sax nañu gënante am na kay waaw foofu lay ñëw ndax kii di durus jaalibatul maraaxib moom bu dajee kii jàng mafatihul bichri day wan ne yow man maa la féeti kaw daal nga xam ne sax day daawa da koy daawa day wan ne saa tey ngaa ñëw ci bichri borom maraaxib naan ko tey ngaa ñëw ci maraaxib loolu bu dee xëy na ay kaf la ci kafu murid maanaam baax na waaye nag am na ñoo xamante ni dañ ciy doxin woo xamante ni da ngay xam ne ñii dañ ci teengal mooy ni nga xamante ni am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ku xëy jàngoo xasida moom doona murid nangam naam loolu wóorul moom loolu moom yàlla na ci yàlla musal xëy te jàngoo benn dara ci mbindum sëñ bi waaye nag ñàkk koo def tamit taxul du tee wala du tax ñu ne nekk ko am murid léegi nag ni mu amee loolu noonu la amee ñoo xamante ni moom dañuy jàpp ne kon yow mafatihul bichri moom ngay jàng ku jàngul mafatihul bichri moom teewoo ci dara da ngay dégg gars yi di ko wax waaw sëñ bi yow yaa ngi ci nuuru rek te ngaa ñëw ci bichri wala yaa ngi ci bichri te ngaa ñëw ci nuuru naam nag li ma wax léegi léeg-léeg nga wax ci waxin boo xamante ni day nuuru da ngaa far wala waaye nag bu dee ci mbind mu gën a kawe wala ci tolluwaay yu gën a kawe moom daal mën naa wax ni daal xasida gi nga xam ne mooy xasida ak nooru daari ni moom kawe na waaye xam nga foofu loolu suñu sax tamit bokk na ci li koy dëggal sëriñ bu mag bi moom la kenn xamul lu mu doon ndax dinaa ko faral di wax tey boo xoolee sëriñ bi mag ñi mu defar mag ñi koo ci waxtaanee rek da nga naan kii de moo raw ñëpp rek moom maanaam tolluwaay bi mu toll keneen àgg ci misaal tey boo waxtaanee Cheikh Ibra Fall may yi mu jëlee ci sëriñ bu mag bi wane xidma bi mu daan def digganteem ak sëriñ bi ak ni fi mu féete woon sëriñ bi da nga naan xanaa kon moom daal raw na boo waxtaanee sa jenn may yaag ya ca aju yëpp da nga naan moom moo kii léegi nag fan ngay mujjee mooy sëriñ bi ci boppam rek moom mooy kenn te moom moo defar ñëpp bu dee mbind mi tamit noonu la ndax ci misaal tey boo demee ci jaalibatul maraaxib da nga ci gis sëriñ bi di ñaan loo xamante ni boo demee ci nuuru daari ni mën nga ko ci bañ a gis boo demee ci mafatihul bichri mën nga ko ci bañ a gis naka noonu boo demee ci biir nuuru daari ni da ngay gis sëriñ bi di ñaan yoo xamante ni ñaan yooyu boo demee ci ñaari xasida yi ma tudd mën nga ko ci bañ a fekk loolu lu ko waral mooy sëriñ bi mooy wane ne tolluwaayu mbind mi moo kawe yemu ci ñaari xasida yooyu ñu tudd day xasida yi bokk ci xasida yi gën a mag
waaye tey mën nga dem ci xasida yi nga xamante ni rek mën nañ ko tuddee xasida yu gàtt yi xasida gu ndaw amul waaye xasida yu gàtt yi waaw ci waxin da ngay gis ne sëriñ bi da ciy ñaan léeg-léeg ñaan ngoo xamante ni kawe na lu mel ne xasida ak soona ilaahi xoolal tarjumaan ji waaw ak xasida gi nga xamante ni mooy xasida ak lam yabdu li ci sëriñ bi ñaan ka ibadati sanati maqbula ka ibadati sanati maqbula maanaam xasida gi mu mel ni jaamu yàlla at guñu nangu nit mën naa jaamu yàlla am at te kenn du ko nangu waaye jaamu yàlla at guñu nangu léegi kon loolu liñ ci référé woo rek mooy da ngay daal di xam ne kon lu wëradi la toog di wax ne xasida gi moo gën wala xasida gi moo gën wala xasida gi moo gën naam nag sëñ bi moom ci boppam moom moo bind lépp waaye nag teewul moom ci histoire wax nañ ne am na noo xamante ni bu ko mësaa waxee rek dañ naan xasida gi na ci jublu masala nee nañ bu mësaa wax sama téere ba moom dañuy xam ne nuuru daare ni la waaw loolu moom sax na te wér na tamit bu mësaa wax sama téere ba rek danaan nuuru daare ni mais ñu itam mas naa laaj ne nuuru daare ni ndax xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko xanaa de mooy leerug àdduna ak leerug alaaxira ñaari leer yi waaw mu ne nuru na ko suñu loolu la waxee noonu laa tonte moom nuru na ko waaye àdduna moom du leer daal ne li ma ci jublu mooy leerug ëllëg ak leer gi nga xamante ni moom mooy leerug bàmmeel kon bu Musaa wax sama téere ba rek ci li sax nuuru daal la ci jublu waaw am na nettali boo xam ne sax am na ku ma ko nettali kooku nag day ab daanukat te ci nuuru daal lay dox kon loolu bu ma ko nettali xëy na mën naa bañ a nekk ak jéng waaye loola day mel ni ci mujjug nettali bi rek lim ci jublu mooy day wane sëñ bi fi mu tegoon xasida gi kawe gu mu kawe woon sax na ni itam ne daana ko jàng xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin delloo ci mbindum sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim da nga koy gis sax na ni sëñ bi daana ko jàng te digaloon na ko sëñ Fallu Cheikh Moustapha al Karim ñoom ñaar ñu koy jàng léegi nag sëriñ bi daa jàng xasida gi tegtalewul ne xasida gi moom daa am maanaam moo fa wax ak yeneen xasida loolu moo ëpp naa wax ci murid bu nekk daal xasida gi mu yor muy ab waqfam koy jàng moo xam ci bis bi la moo xam ci ñetti fan la moo xam ci semaine bi la moo xam ci wéere na ko jàpp te def ko muy buntu digganteem ak sëriñ bi mu woy ca waaye daal bañ a xebet beneen murid boo xamante ni beneen xasida la masha Allah xanaa kon day mel ni rek suñu déggee wax ji ak buñ ko talxise mooy kon murid bi li ko war mooy jàng xasida kon nag ànd ak mandu gi da koy teg rek ci comme li nga njëkkee wax ne karaamatu xattu yadi nga xam ne xattu yadi kon boo da ciy dugal ñoom ñëpp seen boo ko defee kon loolu moo di ak mandu te it nga jàpp ne koo jàpp rek njëriñ laa nga fees del la kon loolu bu ko murid bi jàppee rek da ngay gis ne ak woyof mën naa am waaye léegi damay gis benn waay mu istati bind ne xasida gu Jaadibul Muraqib dégluwuma la waaw léegi nga xam ne ñoom sax ñoom yi ne dañuy kiyante gaari walante te jaru ko wala isat dong la ci àdduna gi dong la am léegi nag bu jàppoon li mu jàpp toogu ruqam jaamu yàlla liggéey suñ Tuubaa ci xasida gëm man damay jàpp ne mooy di gën a sell la waaye ndigam yaa ngi génn ba ci penc mi ak di gaariwaal di bind ci isat yi loolu kon day mel ni am na lu muy niru kon dégloo gi rek xasaay si so loolu sax loolu manis naa wax ne wax naa ko léegi junj naa ko dafa bokk ci pexe seytaan yi te murid yi mu bokk ci yi nga xamante ne dañ ko war a bàyyi xel ndax bu ñu fàtte xiwaar maanaam dialogue bi doxoon diggante sëriñ bi ak iblis di yàqkat bi masha Allah naam sëriñ bi moom wax na ne moom dinañ ci ñëw léegi ci mbind mi bokk na ci yi nga xamante ne natt nañ ko ci lii wane kawe mbindum sëriñ bi nga xamante ni bu bindee rek wala muy jàng iblis moom day daw day fëx wax na ko waxin wu nekk yéen ñi jàng lool gis ngeen xeeti baat yi tegtale daw yu bari la da ngay gis ne sëriñ bi baat yu bari da koy utiliser waaye kon loolu daal dafa bokk ci pexe seytaan yi ndax murid bi moom li ko war ci njëlbeen sax mooy xasida gi mu durus nga xam ne mooy ab waqfam li ci gën mooy mu fexe sax nëbb ko waaye fi mu ne ñu bari bala ñoo am jàmm dañuy fexe ba gaa yi xam ne yow ci nuuru ngay dox wala ñu xam ne yow ci Bichri ngay dox léegi yemoo ca comme li nga wax léegi dañ koy propagande yemoo ca waaye dañ koy doxee doxeenu di jàpp ne yow yaa gën keneen yemoo ci di nga dem ba nga xamante ni yiw ya nga ci doon wut mën na la jural ab safaan te mooy di nga dem ba yëg ci sa bopp ba gis ci sa bopp mooy tax ngay toog di bind ci sa téléphone di bind ci sa wala ci sa feneen di wane ne daal ku jàppal xasee nangam jàppoo dara loolu moom musiba la ndax loolu boo ko waxee kon day mel ni yow
yaa daaj ji mboole mbindum sëñ bi te it day mel ni kon yow limité nga sëñ bi nag wax dëgg yàlla nag ci liggéey bu kawe bi nga xamante ni liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee léegi muy ay tagg ak i salawaat yu kawe ak maanaam bàkk gi mu bàkk boroomam kon yow day mel ni da nga limité sëriñ bi ci ne xasida gii rek day moom mooy xasida gi nga xamante ni moom moo valable léegi yeneen mbind yi nag murid bu ko yor moom loolu mu ëpp naa wax ñim dala lu rëy sa Moodu nga indi ci ay leeral yoo xam ne tamit leeral yu mat a jàpp la ndax nit ki warul maanaam nit ki warul nekk di dox ci ak tañax ak lu ko leerul nga xam ne ni boo dajee sa mbokkum taale bi lam lay leeral ci xasaayid yi te muy lu wér loolu ngay def muy lu mat a jàpp bu ko defee nag li nga xam ne ni ay waxi caaxaan la amaana wala wax joo xam ne saxul nga jéem ko doon ko ginnaaw fexe dox ci yoon wu leer ci jëmi ci xasida yi ndax loolu mooy la jàmm solo xasida yi yoon wu leer la kon da ngay fexe di dox ci yoon wu leer waaye bañ di fakk solo rek ak di dégg naa sañ bi gée la xasida gi la kii woon lii laa ba tax nga bàyyi yenn yi kon la mel ne yaa ngi suufee loo xam ne ni nekkul ci suuf ci kaw la nekk te loolu ba mën na nekk ëral ci sa diggante ak sëriñ bi macha allah muy lu am solo lool ni nga ko leerale ci ama shahidna bi karam kon muy xasaayid yu mat a jàpp moom tamit léegi tamit ñëw naa ci xablal baxri ak wafil baxri ak wa baxdal baxri bu fekkee mën nga yoo ñëw rek ci bi mu nekk ci biir géej gi xasaayid yi yim taalif ndax am nga yenn yoo jàpp yoo xam ne ni ci géej gi la ko taalif ak boo ñu mën a indi bayit yooyu tamit ñu barkeeloo ko te am ci ak dégg-dégg tamit danañu gën a la waaw jërëjëf suñu saa ñu ngi santaat bu baax a baax ñu ma ko waxee léegi kon sëñ bi day mel ni ci ñetti tolluwaay yooyu noonu la doon bindee ñetti tolluwaay yooyu nag bu mu ci daa bind bu nekk mbind mi day wuute ndax tolluwaaya moom mooy joxe xayma ba tolluwaaya mooy wane kawe ga bu dee lu mel ni ci géej gi xam nga kon foofu sax xëy na kon ci ab dog mën naa leeralaale sëriñ bi mbindam lu ci bari boo xoolee mbind mi mënees na ko def pàcc yi mooy tagg yàlla di ko bàkk te loolu lu mu ci mën di doon rek foo ca dem rek da nga fay fekk lu kawe ndax moom moo ne wahabliyal a'zama fi agradi maanaam bëgg yi mu bëgg ci di ci tagg boroomam ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg leen lu nekk boroomam la ci gën a kawe rek la ko may masha Allah nga xam ne ni muy bàkkee boroomam boo jëloon keneen teg ko am mbindam benn bayit bu sëriñ bi di bàkk boroomam rek moo wat ko loolu moom sikkuwul mas naa dégg benn boroom xam-xam boo xam ne daf doon wax mu ne sëriñ bi moom li ko gën a yéem ci bàkk gi mu bàkk boroomam maanaam bokk na ci xabbu yi nga xamante ni mi ngi ci ñaari xasida yi mi ngi ci xasida ak ñaari xasida yooyu suñu tënkee wadkurullaha fi ayyamin ma'dudat mooy li wax wa ghayrullahi lillahi wa ghayrullahi lillahi loolu nga xam ne tey maanaam boo ko doon chara ay kàggu lay nekk waaye nga gis waa ni mu ko tënkee noonu kon ma ne sax ne sëriñ bi mbind mi kon loolu la muy tàgg yàlla ak di ko bàkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom ak di ko tagg ak itam di bind jëme ci noon yi loolu it ay pàcc yu bëree bëri la bind yi nga xamante ni ni yedd yi nga xamante ni li ni woo ngir ñu tuub ak yi nga xamante ni day wan li doxoon digganteem ak boroomam ak noonam yooyu ci mettit ak yeneen yi ñu ko daa teg waaye itam nag am na yoo xamante ni day wane cant gi nga xamante ni am na ko ci bokk na ci tamit xasida yi nga xamante ni ay xasida sikru la sikru mooy tudd yàlla nga xam ne kon yooyu su ma ko waxee mën naa dugalaale yii ma wax yëpp salaatu yeeg tagg yeeg yooyu am na ci yoo xamante ni xasida shukru la xasida ak sant la moo tax kon sëriñ bi tënk na ko ci bayti hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dhikri ma salaati wa bil madhi gis nga gis nga sama njaboot kon ci aqd bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi muy tawhid beeg fiqh ak tasawuf waaye nag bi dhikri ma salaati nag dhikri mooy yooyu kon mooy xeeti tagg yeeg yeneen ya ci aju max salaati wa bil madi kon dhikru mooy dugalaale ñoom shukru ak yeneen ya ci aju bàkk yàlla gi aju salaatu ak madax nag mooy tagg gi nga xamante ni moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bàkk gi nga xamante ni moom la koy bàkk kon day mel ni kon ci tolluwaay yooyu la sëriñ bi doon jaar mën naa ko tënk noonu am na yeneen nag xëy na yu gën a yaatu boo ko doon kii ngir mu laat sa léegi nag bu dee kon ci tukkib géej gi akay am na bari na ci mbind yoo xamante ni xasida yoo xamante ni xasida
yu kawe la yooyu sëriñ bi mi ngi ko defee ci biir géej gi bokk na ci rek mën naa ko commencé ci njëlbeen sëriñ bi mu amee yéene ngir dem ci tukki loolu mi ngi doonoon ci atum 1313 muy yaay sax mi ngi doonoon bisu gaaw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar macha allah noonu la demee woon nga xam ne mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett bii ñu doomal mu woote ci ak cant loolu nag ngoon nga ko jiitu mooy takkusaanu àjjuma googa sëriñ bi am na xasida goo xamante ni bind na ko tënkee ko xasbunallahu wa ni'mal wakiil aaya ji li mu firi kon mooy doyloo yàlla rek xasida day commencé xamittu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar subhanahu rabban xafidan ahtami بحفظه من البلاء والنقم بي أعوذ من هواي واللعن ومن جميع المؤذيات كل عين noonu ma ko waxee ba mu jeex xasida gu neex la xasida gu kon ci njëlbeen ci man ngaa wax ne kon mooy ci njëlbeenu tukki bi la sëñ bi waaw génnagul dëkk bi génnagul Sénégal waaye kon mi ngi ci njëlbeen bokk na ci tamit xasida gi nga xamante ni mooy xasida ak asiru maa al abrari xiina asiru wanna al-ida anni hunaka asiru bokk na ci tamit xasida gi nga xamante ni mooy xasida ak asmaa ahli badr niñ ko miinee nga xam ne moom boo ko yër sëriñ bi day ñaan boroomam sax ci biir xasida gi ne kon na nga def waa badar ñu ànd ak man te loolu gis nga ni mu ko ñaanee boroomam noonu la ko boroomam mayee ndax ci njëlbeen rek ba mu déparé rek am na mag ñu ko ñu àndoon ak moom jógee Mbàkke Baari ci zahir mooy mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp ay doomi seex lañu woon waaye xam nga ne am na fu ñu yem maanaam ba mu jëlee gaalu géej ga wutali ca réew yu sori yooya mooy maayom baak ñoom kenn demul moom kese moo dem waaye nag ci biir loolu lépp nag moom wax na ne moom rafiqi kitaabullahi wa sunnatullati wa ashaabuhu saxaaba ya ñooñu nag dajaa bokk ña nga xamante ni ñooy ahlu badar ndax ci biir xasida gi sëñ bi daa ñaan kon waa ahlu badar ñu ànd ak moom ba faaw loolu bokk na ci li koy dëggal histoire boobu nga xam ne sëñ Lamin nettal na ko ci Irwaaw Nadim mooy soldat kii nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo nekkoon chef soldat yi ba mu defee pexe yooyu mu def ngir ne nañ tiire sëñ bi ñu jékki-jékki mu mel ni ak tiitaangi def leen dikkal wala loolu xam nga ne sëriñ bi mu koy leeral dafa wax ne waa badar la waaw ñoo feeñoon gis nga buñ koy laaj sax ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokkoon mu ne moo leen jiite woon kon ñu xasida yooyu la léegi nag bu dee xasida yi nga xam ne ci biir géej gi la biir géej gi tamit xam nga dafa am ay étape fu mel ni tey Gabon ak Lambaréné ak Mayomba ak ñoom dañoo wuute waaye bërëb bi nga xamante ni moom la gën a yàgg mooy Mayomba waaw Mayomba mooy étape bi nga xamante ni fi la sëriñ bi gën a yàgg ci biir Mayomba googu nag bari na xasida yoo xamante ni sëriñ bi def na ko fa xasida yooyu ci bari tamit yenn yi xasida yi tagg la yenn yi xasida yi shukru la yenn yi xasida la yoo xam ne daf koy def ngir jëmale ko ci noonu ndax diggante bi ak noonu dafa doon pàcc boo xamante ni bu am solo la ci biir sëriñ bi ni mu bindee mu am leneen lu ci am sax tamit mooy mu bokk ci kon ma des na ko delloo ca wax ju njëkk ja lii wane kaweeg mbindum sëñ bi mooy mbind mi moo gën a fort moo gën a diis ab kano wala bomb boo xamante ni bomb automatique la ci noon yi ndax wax na ne bind gi muy bind jëmi ci noon yi moom sëriñ bi su ko bàyyiwul woon ñoom ñëpp ñu mujj faatu waaye nag nee na yërmandi ju mu am moo tax mu daal di mujj bàyyi ko law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil ataba lamata bil wabayi kullu kafiri in lam yatubu lil ilahi al ghafiri lakin afawtu an jamii annaasi li wajhi baaxi muxlikin xannaasi la leen mujj jéggal léegi kon bu dee ci Mayomba mën naa ci tudd xasida gi nga xam ne lu mel ne mooy xasida li rabbin ghafuurin nga xam ne sëriñ bi da ci bàkk boromam rek ak boo demee ba ci biir tamit alquran indiwaale na ci ab pàcc boo xamante ni pàcc bu yaatu la boo xam ne daf ci tagg alquran ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga foofu ci biir sax lii wane ne kon sëriñ bi tolluwaay bi da ngay gis muy waxante ak géeju Mayomba yaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fakun btirabin muqbitan min maxaafatin min llahi washhad annani abduhu ne ko yow géeju Mayomba gi na nga wéetal yàlla xam nga loolu daraja tolluwaay bu kawe
kon ci loolu ñi nga xamante ni ci jamono yi sax dañuy dem di wax yoo xamante ni wala iyaadu billah suñuy nopp ak suñuy gémmiñ ñi koy nettali yëpp yàlla nañ ci mucc mooy di wax naan sëñ bi yàlla la nangam nga xamante ni loolu li ay phénomènes yu judd ci murid gi dem ba nga xamante ni ki nga xamante ni mooy suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha gis nga bi muy woote màggal gi mu dellusiwaat ci wane loolu wax ju ëpp la te ñu koy def nañ ci sori waaye ñu mel na ni sax nag am na ci ñoom ñoo xamante ni dañuy jàpp ne ñàkk tawfeex la rek comme ni wax naa ko ci benn jotaay nañ leen ñaanal yàlla mu gindi leen ndax nee nañ ay murid lan waaye am na loo xamante ni moom murid bi ëpp na mu koy wax ci gémmiñam ndax damay jàpp ne comme li ma wax léegi sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardah xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gis naa sax foo xam ne dafa wax ne karamati kawni ya abdallahi xadima abdi ibni abdillahi sama karaama man mooy doon gi ma doon jaamu bi yàlla di liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbuum moomee nag boo ko bëggee summil sëriñ bi bëgg koo solal même meneen mbuum yow yaa ngi koy tooñ te yëgoo ko léegi kon nga gis sëriñ bi ci tolluwaay bu kawe bi nga xamante ni tollu woon na ko dema dem ba jàkkaarloo géej nga xam ne mbindeef la ci mbindeef yàlla yi waaye nag bokkul ci mbindeef yi ñu togg jëf waaye mu jàkkaarloog moom ci tawhid ju kawe naa ko yow géej gi na nga wéetal yàlla parce que xam na ne boobu géej gi environnement bi mu nekk bu doon koo xamante ni nit la wala jinne la mën na am lu ko influencé mooy yéeféer yi nga xamante ni xam nga environnement dafa am solo ci nit mooy yéeféer yi nga xamante ni mooy environnement boobu daal kenn ko fay jaamu yàlla ak di ko wéetal amu fa waaw gis nga noonu mu ko wax korité googu mu kii woon doon bëgg julli ñaari xale yu jigéen ñi njegamaar yooyu ñëw mel ni maam li sëñ bi def comme théâtre ci ñoom daal di xaqataay garetaan gis nga itam ba mu sampee bantam yooyee bëgg julli gis nga chef ba nga xamante ni mooy chef de canton boobu ñëw dindi ko dam ko wax mooy fii julli xew feeg yi nii yooyu ngay def amu fi gis nga yëlli say moomu loolu moo sabab xasida ak raditu anil mawla moom itam ci xasida gi ci foofu la tamit boo xoolee ci biir xasida googu xasida ak cant la kon loolu day wane sëñ bi kon tolluwaayu kawe mu dem nag bay waxate kon géej gi ne ko yow géej gi na nga wéetal yàlla bu ko ñettal mukk waaye yemu ci maanaam duus yi ngay dóor ak yëngu gi ngay yëngu yëpp na nga ko def ngir ragal yàlla waaw na nga ko def ngir ragal yàlla te nag mu daane leen ne ko nag nang ma seeral ne man mii kat jaamu bi yàlla la sëñ bi kii ku ko wax leneen lu dul abdullahi wa xadim rasuli yaa ngi koy tooñ moo xam yëg nga ko moo xam yëgoo ko ñu koy def nag xëy na bu fekkee dañ di ko jàppee ne pas-pas la jàpp ne pas-pas bi ñu am pas-pas bu woyof la mais mu ci topp tamit mooy ñi ngi yablu muridi ndax fi mu ne dina am ñoo xamante ni buntu boobu gis nga ko ci internet waaw moom lañ dañ koy daal di jël exploité ko ne ko waaw koy wane ne kon waaw koy murid yaa ngi léegi nag àgg nañ ca xaaye ba nag kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon xasida géej gi daal yu bari la waaye mën naa ci tudd kon xasida ak li rabbin ghafurin raditu ñoom dégg nga xasida ak wala xad karam naa moom it ci xasida géej gi la boobu naa sukóoral léegi gis nga kon li ma doon wax mooy xasida cant yi booy xool ci mujj gi rawante nag xasida yi nga xam ci mujj gi la ndax lu mel ne wala xada karam naa mooy wajatu waji li man takri moo baana ci mujj gi la daanaka ci jeexital tukki bi la ñoom rum naa shukur alladi ñoom xasida yooyu ci mujj tukki bi la xasida ak cant la boo ci delloo kon sëriñ bi da ciy wane cant gi nga xam ne sant na ko borom gis nga liikum bikun sarmadan wajal masiri yada jawfal fara lil wala mitl maharini gis nga ci biir xasida ak rum naa googu nga xam ne kon da ciy wane xéewal yi am ci tukkeem bi daal jërëjëf sëñ Modou Guèye Al Imam ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko ci wàllu ko xasaayid yi nga xam ne ci biir géej gi la moo indi ci ay leeral yu am solo yoo xam ne yu mat a jàpp la am na xasaayid yi ñu ko tudd xasaayid yi yu mat a jàpp la wax dëgg sa borom mu leer nañu te it indi nga ak leeral ci li fi xewoon fan yi mooy di tuumaal sëñ bi noonu laa ko mën a waxee te it noonu la ko sax sëñ Mountakha waxee tooñ nañ ko yooyu tooñ kilifa yëpp rek nga indi ci ay leeral yu am solo yoo xam ne ni ka koy déglu te nekkoon ci yoon wa bu fekkee bàyyi na xel dëgg dana génn ci pas-pas boobu loolu tamit indi nga ci ay leeral yu am solo ñuy sant bu baax di ci gërëm dama ñëw ci benn question rek boo xam ne bu am solo la mooy sëñ bi nan la daan waajee buy bind wàccaayam comme yéen moom mi sax ci kaati bi la bokk bindkat yi la bindkat yi moo xam xasaayid moo xam alquran wax dëgg yàlla ba ci kaamil yi bind benn fan beeg
ren yaakaar naa bokkoo ci amaana jafe-jafe wér gu yaram ñaan sama borom mu saafara waaye daal tabaarkalla comme yéen ni ngeen waajale seen i mbind wut seen i daa teg ngeen organiser ko gaa yëpp toog ñee féete wu ne kii féete wu ne xëytu wàccaayu am solo yooyu moom Sëñ Tuubaa ci jëm boppam moom nan la daa waajee moom waaw ak yéen waxtu daan bind fekk daana guddal waxtu kon yéen waxtu daan ëpp di bind waaw comme ay xalimbaam tamit tabaarkalla jërëjëf suñu soo xam naa sa laaj bi moom dina nekk laaju kemtaan dëgg waaye rek nag nu santaat ci sëriñ bu mag bi moom xadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom daa kawe woon lool liggéey bii mu doon liggéeyal boroomam tamit ak di ci dàkk bëgguk sangam ba sallallahu alayhi wa sallam daa kawe woon ci moom nga xam ne nam ko daa waajee ëpp na loolu nag sëñ bi moom noonu la mel naturellement rek noonu la mel tey bo xam nga mbind mi jaamu yàlla gu kawe ci moom waaye ibaadaat yi nga xam ne sunu borom moo ñu ko teg rek da ngay gis ne sax na ci nettali ne sëriñ bi daawul julli gu nekk ak malaan moom ko daa jullee maanaam laxasaay yéere ba nga xamante ni moom la daa sol loolu sax na bu daa dem itam di julli ji maanaam sikki la daa tuur sikki nga xam ne bokk na ci maanaam yéereem fu mu la mosee jege rek ci nettali daal di gis xetu sikki gi ci mbind mi tamit noonu la meloon mbind mi moom sëñ bi daa taqoo woon ak moom yadi taquttu wal lisaanu yatlu la loolu muy tolluwaay bu kawe mooy loxoom day bind làmmiñam di jàng nga xam ne kon dadaa waajtaay wa nga xamante ni mooy waajtaay wa gën a kawe te loolu bokk na ci li koy wane di ko dëggal nettali nañ wala gisees na ne sëriñ bi gis naa koo xamante ni sax moom gis na du benn yoon du ñaar yéere yi nga xam ne sëriñ mag bi daana ko waajee waaye nee na ca yooyu lam cay sellul moom mooy gis ci yéere bu ci taqul daa nee na néew na ci loolu kon day mel ni kon maanaam day wane rek xëy na xër gi mu xëroon ci liggéeyal sangam sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam jaamu yàlla bu kawe ci mbind mi nga xam ne bu ko daa def xëy na léeg-léeg kon ñun ñëpp ay bindkat lañ léeg-léeg ngay bind di moytu xëy na mbind mi daa ji taq sa yéere wala si moom da ngay gis ne kon loolu état la boo xamante ni jéggi woon na ko teewul mu waajtaay woo xamante ni bu kawe la nag ndax bind gi lu kawe la fi mu ne nii ba ci kilifa yi rek si yàlla ñu màkk ñoom xaadimul xadim maanaam dañuy wane tolluwaay maanaam toog di bind mbindum sëriñ bi rek maanaam daraja ji ci nekk ak kawe gi ci nekk moo tax nag moom sëñ bi dadaa xam ne kon day jaamu ji yàlla ni muy taxawee di julli dadaa xam ne itam ci biir mbind mi da ci liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam moo tax dadaa waajtaay wa nga xamante ni mooy waajtaay wa gën a kawe jumtukaay yi mu daa bindee itam fu masaa nekk rek day taxaw ak moom wax naa léegi ba muy dem ci géej gi mboolem jumtukaay yi nga xamante ni da ko daa bindee mi ngi woon ci ay bagaatam mooy préparé woon kon bokk na ci kon li koy wane mooy taxaw gi sëriñ bi taxaw woon ak jumtukaay binde yooyu mooy lu jëm ci xalima ak yeneen yi ci aju ndax li ñuy xam mooy giseesul wala déggeesul fenn wala jàngeesul fenn ci histoire foo xamante ni dañ naa sëñ bi xasida gii de moom da daa wax ni diw bindal ma ko xam ne moom moo koy bindal boppam bu noppee nag mu door ko joxe waaye xasida koo xamante ne xëy na moom sëriñ bi dañ naan kat ci misaal ci waxin daa nekkul ñu koy waxee wala daa taayal wala yeneen yu mel noonu baat yooyu maa ngi koy tuub nga xam ne tax mu ne diw bindal ma déedéet waaye kon mbind mi liñ ciy yéem nga xam ne dem na ba am ñoo xam ne dañ koy natt ci 7 tonnes 500 ma ne ñooñu de xam naa ne xaw na lool ndax mbind sëñ mi moom bésu seet nga gis xasida koo xamante ni mosoo ko xam kon di ko natt ci waaye xëy na dañoo def seen diagnostic noonu rek kon loolu ab tolluwaay la ci léegi nag mbind moom li mu kawe moom sëñ bi moo daa toog di ko bindal boppam di ànd ak njàpp jublu xibla ànd ak bind gi nag lu muy bind lu nekk làmmiñam moom du nappi kon bind mi dafa taxaw woon ak moom moo tax nag ci loolu kon da ngay daal di gis ne tolluwaay la boo xamante ni bu kawe woon la ci moom ndax ni ma ko waxee léegi da doon xam ne da ciy dàkk
mbégum boroomam di ci dàkk mbégum sangam ba sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon mu mujj wax ne te loolu bokk na ci nga xamante ni xëy na ma ko doon sirantal ngir mujjee ko mooy xasida yi kawe gi mu kawe nga xam ne day boroomam da koy màggal wax na libal satin min asashin xabilta xasaidi kama laha bajjalta masha Allah nga xam ne kon màggal gi ñuy màggal xasida yi muy mbind mi moom sëriñ bi boroomam moo ko jëkk màggal xasa ak li mu wax ni kitaabati tubashiru mushafaa di bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak adahaka rabbiya rasulallahi bi qatiyal mawti aduwallahi maanaam sunu borom day reeloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama mbind mi tamit day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam tolluwaay bu kawe boobu nga xam ne day xam ne lii muy bind kat moom jaam yàlla gu kawe la lool digganteem ak boroomam masha Allah ndax day bégloo boroomam ba boroomam di ko màggal waaye tamit jaamu yàlla gu kawe lool ndax day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom rek moo nekkoon ak bëggam nabiyuna al mustafa ghayrul wala ghaladi fi kulli shay'in wa ma abaahu ya abaahu ak wa ma yabaahu abaahu wax kon loolu moo tax bu ko daa def daka daa waaj te daaw ci am xaaj ak seen daaw ci xettee nettali wax nañ ne itam sëñ bi bokk na ci doole gim daa bindee nga xam ne loolu yëpp ngir xër ak tolluwaay ci moom foo masaa dégg ci njaareem nee na foo masaa toll da ngay dégg yëngatu xalima gi dégg ko mën a xatatat loolu moom sax na loolu kon day wane moom it maanaam xaal ak daraja ju kawe tolluwaay bu kawe bi nga xamante ni moom la daa àndal ci liggéey yi nga xamante ni moom la doon liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam doon ko jaamu yàlla te mooy ci biir mbindam mii nga xamante ni moom ni mu ko waxee moo kawe mel ni mbind mu dul moom masha Allah tabaarakallah suñu Mor Gueye ñu sant bu baax ci diggante boobu nga xam ne andi nga ci ay leeral ci sëñ bi xeetu nu mu daa bindee ak nu mu daan préparé wu pour parce que jàkkaarloog sangam bu sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg nga indi ci lu am solo loo xam ne xam naa boo ko toppoon sax mu xaw dawa yaram lool xam naa kon dañuy ñëw rek ci yaa ngi ko junj sax maanaam kaweeg xasaayid yi liñ ci wax léegi xam yàllaa ngi reeloo yonent bi di ko bégloo ci mbirum sëñ bi loolu tamit leneen la maa kon ci wet googu rek ngay ñëw ak ñun xam naa des nañ ay minutes yu néew ay boo ñu ci tënkalee rek incha allah ñu bàyyi ci xel tabaarakallah ak jërëjëf si Moussa mbind mi moom ni ma ko waxee dafa doon loo xamante ni lu kawe la léegi nag kon ngir wërngal bu mujj muy synthèse bi mën naa wax bay di yoo xamante ni kon mooy tënk mboolem yi ñu fi wax yëpp rek mooy kon wane tolluwaay bu kawe bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir mbindum sëñ bi loolu bokk na ci njëlbeen mooy xam ne sëriñ bi wax naa ko ci njëlbeen ga ni mu daa bindee ak ñeneen ñi daa bindee dafa wuute waaye itam sëriñ bi sëñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim sëñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim mu baax mi dañuy wax ne bokk na ci liy wane màggu ak kaweek mbindum sëriñ bi mooy moom ni mu bindee day wuute lool ak gaa yi yàlla nañ daa bindee mooy sëriñ bi moom boo gisee ci biir am mbindam muy ñaan boroomam wajaal comme li ma wax léegi wajaal kitaabati yamintal yow mi ñoom ñooñu wajaal kitaabati kamisil xajji loolu boo demee ci nuuru daare ni bari na fa lool xam nga wajaal boo koy firi mooy yàlla nag ma defal loolu nag day wuute kon firiin day wuute déggin day wuute jàppuwaay day wuute ci ni ko boroomam di gisee ak mbindum keneen ndax wajaali keneen bokk la wajaal si mag ndax maddaliyal xusna wa maddali zayad man li yaqulu xaaka qabla maddiyat suñu borom mi nga xamante ni moo ma jox al xusna ak ziyaada lillazina axsanu al xusna wa ziyaada moom mi nga xamante ni danaa ma am laataa may tàll sa wax di ko laaj kon moom boroomam da koy jox ba noppi nag ne ko léegi laajal ñaanal kon wajaal gi yi ngay gis wala waxam nangam yooyu yu mel noonu maanaam daal foo xam ne sëriñ bi day ñaan kon ñaan nga muy ñaan boroomam defal nag ko ba pare waaye neexitu ñaanam nag ak bàkk gi muy bàkk boroomam loolee moom la boroomam xam moo tax da koy jox ba noppi daal ne ko ñaanal mu door a ñaan mu door a ñaan
bokk na ci kon liy tegtale kawe gi mooy sëriñ bi mbind mi moom ca kaw Arash ca lawhul mahfuz kon lay wax fa lay jóge loolu masee su ko dégg fenn ku ko wax wala man boo gisuma ko dégguma ko uktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi hurufi damay bind li may bind mi ngi maa ngi koy toxalee ca lawhul mahfuz ak ca xalim ak sunu borom masallah waaw kon noonu la mbind mi mel jugee ga muy jugee foofee nag moo tax mbind mi moom kawe gi ëpp na doye ndax bokk na ci rek mooy li nga xamante ni sunu borom da koy màggal ni ma ko waxee léegi libal sa chin min asa chin xabilta qasaidi kamalaha bajjalta mi ko daama libal sas ba sas nangul nga ma li ma def lépp te samay xasaid yi da nga koy màggal kon xasida yi ñu koy màggal ak yeneen yi taaju boroomam moom moo ko njëkk màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nga xamante ni pàcc mu yaatu ci xasida yi sëñ bi moom da koy jagleel da ngay gis ne kon mbindum sëriñ bi day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adxaaka rabbi rasulullahi googu ma wax kitaabati tubashiru almushafaa waxta ne saa bu bindee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ day bég kon mbind mi day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu ci waaye Arash bi nga xamante ni lu kawe la te gis nga Sénégal ak seen doyadi rek nga xam ne wala kaana moom daanaka rek mooy Sénégal ndax ku mel ni Cheikhul Khadim nga xam ne ku kawe la ci li mu liggéeyal lu ma wax réew mi waaye li mu liggéeyal àdduna waaye gis nga ñàkk dayo bi ak ñàkk yitte waaye itam ci ñàkk yitteeg nit ñi ak ñàkk paseef gis nga Arash nga xam ne mooy borom bi gën a màgg fa sunu borom da ngay gis fan yee ca ginnaaw ngay gis ay challenge ñuy wane ne maanaam damay dem Arash ci teg ci loo xamante ni rek ay yu suufe la loolu it lu kaw lu mat a bàyyi xel la fooyee ko daal di ko foowee ndax xëy na ay challenge yeneen yee caaju léegi sëñ bi kon wax na ne mbind mi moom day jaay loo Arash jaayu mooy kii déglu du ma ko misaal feneen ca xasida laa koy misaal maanaam murid bi déglu xasida toog di teewlu njàngum si Moussa Touré njàng mi neex ci moom ba muy yàggaayu noonu muy def nee na sëriñ bi nee na loolu Arash da koy def ngir am mbind ida katabtu tazza arshul baaxi bu bindee nee na Arash day def ixtisaas gis nga baat bi mu utilisé waaye yemu ci mbind mi kawe gum kawe moo tax nee na buy bind itam malaaka yi dañuy sàbbaal sunu borom ndax gis mbind mu yéeme ak waxin mu yéeme xanaa kon mooy li ma doon wax léegi am na xeetu bakk yoo xam ne bu koy bakk boromam mooy tax kon malaaka yi di sàbbaal di wax subhanallah ndax xam ne mbind lii moom mosu ñoo gis ko bind xeeti salawaat yoo xamante ni tamit bu koy def jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waral ñuy sàbbaal mooy loolu nag sama dégginu bopp la mooy xanaa gis mbind moo xamante ni mosul mel nii ida katabtu arshul baaxi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaxi kon mbind mi noonu la mel ginnaaw xam ne mbind mi ci lawal maxfus lay jógee ak ci xalama ga day bégloo sunu boroom mu kawe mi di bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tax malaayika yi di sabbal waaye yemu ci di tax Arash di jaay bokk na ci dem sëñ bi daa wax ne malaayika yi nga xamante ni ñoom ñooy ñu tuddee xamalatul arsh nga xam ne ni ñu ko xamee malaayika yi dafa am ay catégorie ay darajaat waaye ñi nga xamante ni ñooy xamalatul arsh ñooñu gis nga ni ñu kawee sëñ bi nee na xasaayid yi day yëngal day jeqi seen xol ñoom xaajat xasaayidi qulubal xamala lil arsh wa hiya busharun lil kamala gis nga ni mbégte la ci mboolem ñi nga xamante ni dañoo mat mu wax ne tamit kon beneen bi tamit ci tomb yooyu mooy ginnaaw bi wax ne xasida yi day def lii lépp itam ki nga xamante ni moom mooy sunu noon waaw sunu moom nee na ngeen ko jàppee muy seenum noon mooy iblis cheytaani inna cheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan moom da ngay gis ne ñemewul mbindum sëñ bi wax na ko ci
bërëb yu bare bare te wuute wax ne waxtu bu bindee rek wala mu jàng rek iblis day daw ida katabtu aw xaratu harwala iblisu fawran maa man taqawala su ma bindee wala ma wax rek iblis day daal di daw wax na itam ne haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadi al murid iblis day daw ci sama mbind samay way samay bind iblis day daw xasaayid yooyu tamit nee na ci la murid yëpp nag di jubee masha Allah bokk na ci li takfir kawe mbind mi bi daa wax ne benn xasidaam moo kawe mboolem xasiday gaa yu baax qasidati faqat qasaid al kiram wali taxuuda abadan xayra mala nee na itam qasaidi faqat suyuxat tarbiya kulla xayrin suyuxat tarxiya sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya mbind mi moo leen kawe loolu wax boo demee ci nuuru daay gis mu ne wajal tawaali fiya mitla murshidi sama taalif yi na nga ko def mu mel ni am murshid xam nga murshid mooy sëriñ bi nga xamante ni moo lay tarbiyu di la tarxiya xasaayit yi kon day taxawaayu bopp yemu ci xasaayit yi day àggale murid bi nga xam ne day jaamu yàlla ca boroomam te du jar muy def yenn yi nga xam ne moom lañ miine woon mooy ay xeetu xalwatagu yooyu tuwassilu aqdaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna loolu miin nañ ko bokk na ci sax lu kawee sëriñ bi daa wax ne xasida yi moom maanaam ci kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk qasaidi min mu'jizatil muntaqa masha Allah xasida yi dafa bokk ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barakallah yemu ci kon lépp luy am mbindam moom sëriñ bi noonu la mel lépp dafa kawe ndax wax na ñaan na boroomam wa kullu ma li yantami bin natri aw muntadami faj'alhu yaa dal karami nuuran li taallumi lépp lu ma bind moo xam ci sar la wala ci waay la gis nga kon mooy doon wax ci xasida yi mooy sar wala way la loola sunu borom na nga ko def mu doon loo xamante ni day doon leer ci mboolem ñi nga xam ne dañuy sàkku ak sa gis nga tamit yu bari la waaye gis nga man sama wax ne kon mbindum sëñ bi bu ñu la laajoon ci ak maanute nag ndax sëñ mag moo ko bind ban mbind man mooy mbind mi nga xam ne moom la yàlla ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw alquran mbind mi gën a bëgg mooy mbindum sëñ bi barakallah wajal kitabati ila llahi ahab min kulli xatin wa ila al maahil ahab masha Allah na nga def sunu borom na nga def sama mbind mi mooy mbind mi nga gën a bëgg barakallah na doon tamit mbind mi nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg moo tax mu ne li ya'lama an-naadiru anna qatti ila ilahina habbu qatti barakallah kii xool mbind mi nga xam ne mbind mi daal mooy li nga xamante ne moom la yàlla gën a bëgg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masha Allah jërëjëf sëñ Modou jërëjëf ci abuyaat yu neex yooyu am solo yooyu nga xam ne tamit day tegtale lool kaweeg mbindum sëñ Tuubaa mi nga xam ne loolu day yokk murid positif ak bëgg-bëgg ci xasaayid yi tey dana gën a jox maanaam xasaayid yi dimension bu kawe tey murid bi ci noonu dong ci la mën a amee ngërëmal xasaayid yi mooy faw mu am fu mu teg xasaayid yi ci màggal ko ndegam yàlla màggal na ko faw mu am fu mu teg xasaayid yi ci di béggal xasaayid yi ndegam xasaayid yi dañuy bégloo yàlla di bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mel na ni waxtaan muy waxtaan bu am solo lool liñ ci doon séentu ñu am ci lu kawe suñu njortu xam naa ni yàlla bindee jamono ak waxtu mu mel ni waxtu ñëw tënk xoj ñu àndoon ceeg nag sëñ Modou Guèye mii nga xam ne wax dëgg yàlla wax nañ leen ko ci suñu njëlbeenu waxtaan gëstukat la ba noppi sawar ci te it bëgg ko lool muy aw wàllam ni ngi ñaan sama borom mu barkeel gëstu gi te it gëstu gi yàlla na gën a jur yeneen i njëriñ ba ñu mën ko ànd ak yow ci lépp kon mbokk yi yéen ngi ànd ak seen bii di Furqan TV ci waxtaan woo xam ne ni muy bokk ci waxtaan yi ñu waajalee màggal gi tey nag ñu ñëwoon ci dimension bi nga xam ne xasaayid yi am nañ ko ci màgg ak ci kawe ñu àndoon ci ak al imam Sëñ Modou Guèye moo indi leen ci ay abuyaat yu am solo ci bépp fànn nag xam naa kon dañ koy jox kàddu yeewek gi rek mooy kàddu ñaanlante gi mu nuyoo tàggatoo ak mbooloo mi incha allah Sëñ Modou Guèye. waaw kay jërëjëf si Moussa ñu ngi sant bu baax a baax di leen gërëm di tàmbalee ci njëlbeen sant la yow ndax xëy na yooyu tolluwaay yooyu ngay wax rek ci yéen la nekk seen i jëmm ndax umpalewul doon gi ngeen doon ay nit yi xam-xam
di ci woote waaye itam buntu yi ñu doon jeex ci xasida yi yu ci bari rek wala yëpp rek maîtriser ngeen ko bu baax a baax a baax liggéey bi nga xamante ni itam saxoon ngeen ko di ci liggéeyal sëriñ bi mooy jotaay bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci fii ci Furqan TV ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom mu defal leen ci lu kawe seen jot lool te ngeen daje ci rek ak la nga xamante ni moom mooy jubluwaay ba dëgg-dëgg te loolu sikkuwul mooy ngërëmul sëriñ bi rek yàlla ngeen ci daje ak moom di sant bu baax a baax ak di gërëm mboolem mbokk yi nga xamante ni kon noo ngi ñu doon topp ci Furqan TV waaye itam mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci liggéeyukaay woowu ñu ñaanal suñu borom tamit mu barkeel seenum liggéey ñoom it defal leen tawfeex liggéey bi itam ñu daje ci ak ngërëmu sëriñ bi di sant bu baax di jeexalaat suñu kàddu ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te ñaan yàlla màggal gi nga xamante ni ñu ngi koy jublu di ko dëgmal saa borom defal nu tawfeexu ñu mën ca àgg ak jàmm buñ ca àggee suñu borom defal nu tawfeexu ñu mën ko buñ ko mënee yëngu yu ñu ca def suñu borom defal nu tawfeexu yëngu yooyee mu barkeel te sëriñ bi itam sëriñ bu mag bi nangul na ko bokk ci liggéey yi nga xamante ni moom la gërëmloo ba te it nu am tawfeexu bu déwénee incha allahu taala muy 1448 nu fekkee waat ko gën koo mënaat gën koo jekkuwaat màggal gi nag moom mi ngi noonu nga xam ne buntu la boo xam ne buntum njariñ la sëñ bi moo ko njëkk a defal boppam moo ci njëkk dugal tamit loo xamante ni dañuy wax ne ab gàtt la loolu it am beneen xaasaat boo xamante ni am na ko maa ngi tàggatoo suñu sax maa ngi jégalu ma tëjee ko rek mooy soxna yi ñu xam ñoom tawfeex ji nga xamante ni am na ko am nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi macha allah day mel ni booy xool ci màggal gi ci histoire li nga xamante ni moom mooy source màggal gi dañuy daal di gis ne liñ ci njëkk def sax loola boo toppee suwaar bi day mel ni ci soxna la jógee ndax gàtt muy bëy wi nga xamante ni biñ ko indil nañ ko sëriñ bu mag bi gis nga noonu ko sëriñ Malaay bu sa di nettalee nga xam ne magam moo ko jox bi mu ñëwee bi mu ko indee sëñ boobu ko indi nee ñu bi mu ñëw ci sëñ bi la ko soxnaam jox bëy ba ne ko boo demee siyaare wàll na sëñ bi kon ma des naa wax ne màggal gi liñ ci njëkk def loolu ci jigéen la jógee ci soxna la loolu kon muy beneen cër boo xamante ni day wanewaat kon soxna yi cër bi nga xamante ni am nañ ko te boo demee ci lislaam cër boobu la leen jox ko jaa ngi ci suwaar kon loolu buntu tawfeex la boo xam ne ñoom war nañ ko xam mu doon nag moo xamante ni ko sëñ Saalix Mbakke mu baax ma daa waxee rek mooy nettali leen ni fu fi ñaar dendee kii di fonk màggal gi kii du ko fonk nee na dinañ gis ba faaw kii fonk màggal gi la muy rawee ak di tiimee ki ko du fonk kon buntu la boo xamante ni buntu soobu la masha Allah buntu bu jaayante la dañu ñëpp soobu te jaayante yi te itam ñu def ci ak jàppandal borom ko tey masha Allah ñu def ci jàppandal borom sareet yi ñu def ci jàppandal ñi nga xamante ni ñoom ñooy gan yi itam ñoom it ñu def ci ak jàppandal waaye itam fas yéene jaayante mais waral di wax ne gan gi dëgg la dañu sëñ bi jàngal ci gan ni nga ko war a teeroo waaw noonu akrimil abdi ya'fa bi tarhi bi googu mu wax waaye teewul gan gi ñëw nag moom bul dem Tuubaa ni gan la ëpp na ci murid màggal gi ñëw ba jàll te defoo ci sa benn dërëm donte gan nga amal loo xamante ni da nga koy barkeeloo ci kër ga ngay dal te itam nag bu waxtu xidma jotee bu fekkee sa wér-gu-yaram may na la ko nga dem ci bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy xidma ci biir kër ga moo xam soxna la moo xam góor la jàpp ci liggéey ba waaye bul def bu la seytaane nax bëgg laa xañ yiw nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw moom nga xamante ne am na ñoo xam màggal gi bu ñu ñëw day mel ni dañuy dem ci tourisme seeni wulis dañuy indi ñëw fas yéene toilette toog déedéet na sa alal dem ci màggal gi sa doole itam na ci dem bu loolu amul itam noonu ko sëñ abi mu nettalee woon rek dégg naa Cheikh Amadou Mbacké Daarul Muxti mu nettali ko mooy bu yëpp mënul am ci yow nga fexe xéewal yi ñuy defar nga dem fas ca bu baax a baax te sant ci sëriñ bi loolu xëy na entre parenthèse la woon boo xamante ni maa ngi koy soññu murid yëpp ñu bàyyi ko xel ñaan yàlla daal kon mu defal nu tawfeex ñu mën a àgg ci bis ba sëriñ bi daal nangul na lépp rek moom di ko sant nag moom ndax dañoo woo ngir ñu santale ko borom waaye nag moom sëriñ bi moom noo ngi koy sant moom cant goo xamante ni maa ngi wutu murid yëpp ci seeni kaddu ak ci seeni xol ak yëpp moom sëriñ bi di ko sant moom ndax bayit boobu si sax si dee baa wax xéewal la ci mbindeef yëpp waaye nag ci ñun ñii nag moom la nekkee xaas nag kon moom sëriñ bi ñoo ngi koy sant bu baax kon di leen sant baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi kasa jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Modou Gueye ñu ngi sant bu baax de yàlla ci soññe gi ak ci leeral yi ngi ci yokkaat muy loo xam ne ni kenn ku ne war na ko mën a bàyyi xel yóbbaale ko muy sab yóbbal
di ñaan sama borom ñu fekkee ko at yu bari kon seen mbokk Moustapha Touré ci kaddu gi àndoon ci sëñ Mour Gueye ci waxtaan wi di ziar bu baax sunu réalisation bi kii nekk ci wet gi mu sëñ Fallou nga xam ne moo nekk ci micro beeg wala boog ci vidéo yeeg ci photo yeeg ci lépp rek di jàmbaar da nga koy ziar bu baax te di ko ndokkel di ñaan sama borom mu nangu liggéey bi kon mbokk yi seen bii di Furqan TV àndoon ngeen ak moom ci waxtaan yi am solo yi àndoon ci borom xam-xam sëñ Mour Gueye al imam di ñaan sama borom waxtaan wi lépp loo xam ne nii làmboo day njëriñ rek yàlla nañ ko jëriñoo sama borom barkeel ko di leen dig daje ba beneen jamono ci beneen waxtaan incha allah ak beneen borom xam-xam kon ñu ngi wàccee kàddu gi foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu وجعل لي بما يدوم بأبي مبتسما